bismillahi rahmaani rahim badaxtu bi bismillahi amri muhamdillah wa badu bi bismillahi yahmadu mawilah alhamdulillah wassalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah, di sant yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéeyaa konam. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. am mbégte ñëw tey sunu ñetteelu fan ci gàmm gi ci sunu yóbbulu gàmm. démb ñoo ngi woon ak yéen ci tur wi di Muhammad. waxoon nañ leen ne alxuraan indi na ko ñeenti yoon. Muhammad nag mooy ki nga xamee ne daa bari ay jikko yuñ koy taggee, ki nga xam ne daa bari ay jikko yuñ koy taggee, nga xam ne jikko yu ñu tagg yu bari dafa nekk ci moom. kooku mooy Muhammad, nga xam ne jikko yu ñuy tàgg yu bari dafa nekk ci moom, ak ay melo yu ñu gërëm yu ñuy tàgg. kon fañ yemoon démb rek fa la ñuy sos ci tur yi di Muhammad, nga xam ne mooy as-saxsul al-mubaaliq fi alhamdulillah, ki jotal ci sant yàlla. tur yi am na tur yi ci génne Mahmoud, Ahmad, Hamid, yooyu yëpp ci Muhammad la jóge te yëpp dafay tegtale delloo yàlla jukkal, sant yàlla, ngëneelu yàlla. lu ci ne loola lay tegtale. Muhammad mooy borom ki ñu sant ay jikkoom, ki ñu sant ay meloom, ki ñuy tàgg, ku ñu gërëm ay jëfam, ku gën ki. yooyu yëpp ñëw na ci maxna tur yi di Muhammad. waxoon naa la démb ne la doomu aadama melaw sax tur wi la yore Muhammad. Muhammad boo ko bindee mu taxaw, miim gi mooy tolloog bopp doomu aadama bi, ñaari xaadam dellu gi mooy tolloog ñaari mbagg yi, miim gi ci des mooy tolloog ndigg li, daal gi mooy tolloog ñaari tànk yi. waaw, kon tur wu am solo la. waxoon naa ne kon foofu lañ yemoon démb. wax nañ ne sax boo demee ci almawaahib nee na nit bu demee bay dugg sawara sax melaw wii du ko yore, dañuy changer melaw yi ngir wormaal loola. ñiy dugg sawara dañ leen di soppe melaw wu ñàng u bokkut ak melaw yi. boo demee ci taskiratul muhibbin da nga ko fekk loola. waaye gis nga tur wi sax di Muhammad, boo demee ci sarhul mawahib nee na bokk na ci xaasiya ci ngëneelu tur wi mooy tur wi boo ko darboo ba noppee bastu ko dalay jox 313 te loolu mooy limub yonent yi yàlla yónni. ndax miim boo ko defee taksiir, miim da ngay bind miim yaa miim mu jox la 90 te ñetti miim a ngi ci, miim gu njëkk gi ak miimu ñaaral gi ak miim gi ak sadda bi miim la représenté. kon ñetti miim yooyu da ngay def 90 fois 3 moo lay jox 270.
daal gi boo ko takk siiree deel la ak alif ak laam moo lay jox 35 xaa gi boo ko bindee noonu xaa noonu rek bañ koo takk siir moo lay jox 8 boo defee 270 plus 35 plus 8 moo lay jox 313 bi nga xam ne mooy limub ñi yàlla yónni même ñi wax ne sax ñi yàlla yónni 314 la soo ko defee noonu ba tey xaa gi rek xaa gi da nga koy def maqsuura boo ko takk siire def ko maqsuura gis nga moom itam da lay jox 314 ndax boo ko def xaa gi boo ko kasra indi yaa googu da lay jox 9 da lay jox 9 xaa gi rek da lay jox 9 boo defee 270 plus 35 plus 9 moo la jox 314 ñi wax ne 315 ñooy limu mursal yi moom itam xaa gi boo ko tàllalee def xaa ba noppi kasara ko takk siir ko laa bëgg a wax moom itam day doon 10 mu jox la 315 waaw boo demee ci al alaamatul adib sayid Hamdoun ibnu alhaaj ca saraam ba xoqudul fatiha moom dem na ci sax ba génn ci 124 000 prophètes yi génn na ko ci tur wi waaye du jar ñu ci ñëw ndax day gudd moo tax am na ko wax ne lim bii di 124 000 sax di 124 000 nga xam ne mooy limub yonent yi xaw naa jegeeg limub ñi fi yonent bi bàyyi ci ay saxaaba bi muy wàccub liggéey am na ñu wax ne mi ngi fi bàyyi téeméeri junni saxaaba ak fukk ak ñeent loolu sayxu sarox moom la wax ak ñu dul ñoom loola nag du sore kon tur woowu ni ñu ko mën a def ba génn ci 124 000 nga xam ne loolu dafay juñu ne mboolem anbiyaaw yi nga xam ne 124 000 la ñoom ñëpp ak mboolem saxaaba yi fi yonent bàyyi nga xam ne mën na téeméeri junni ak fukk ak ñeent ñoom ñëpp ñu ngi tëbboo la ñuy am ci almaarif am ko ci ay leer am ko ci xam yàlla loolu yëpp ñu ngi ko tëbboo ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bokk na ci ngëneelu tur yi di Muhammad ni ko Ibnu Qutayba waxee ne giiru arab yi daawuñu ko tuddee seeni doom lu dul bi yonent bi waajay gane àddina ñi jàngoon ci yeneen téere yi wax ne am na yonent buy feeñ turam mooy Muhammad am ñu ko tuddee ngir yaakaaroon Muhammad moomu doon seen Muhammad biñ tudd ña ko tuddoon njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu wax ne juróom benn la am na ñu wax ne ëpp na ko bu dee ku mel ne xaadi iyaat ci Shafa moom juróom benn la wax Muhammad ibnu Uhayhata ibnu Jalaax al Awsi Muhammad ibnu Maslamata al Ansari Muhammad ibnu Bara al Bakriyu Muhammad ibnu Sufyaan Muhammad ibnu Himraan ak Muhammad ibnu Xasahi Salami waaye boo demee ci taskiratul muhibbin moom juróom-ñaar la wax waaye kon gis nga tur wi rek bi yonent bi di waaj a feeñ am ñu dégg ne am na yonent buy feeñ tudd Muhammad am lenn ci arab yi ngir bëgg yaakaaroon mu doon ñoom tax ñu tudde seen doom yooyu Muhammad kon waaye yàlla aar na sàmm na ba ñi tuddoon Muhammad njëkk yonent bi amu ci kenn ku ci woote ak yonent kon mi ngi noonu kon gis nga Muhammad gi mu indi xaqiqatul Muhammadiya Ahmad gi mu indi xaqiqatul Ahmadiya xëy na bu ñu jeexalee Muhammad gi turu Ahmad gi mën nañ cee ñëw wax nañ ne ginnaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee te maamam
tuddee ko Muhammad tañ laaj ko mu ne damaa yaakaar mu doon ku ñu sant ci asamaan si doon ku ñu sant ci suuf si ndax tur woowu ay maam xamuñu ko woon ginnaaw yonent bi wax nañ ne ki ko njëkk a tudd ginnaaw bi yonent bi jàllee ki njëkk a tudd Muhammad mooy Muhammad ibnu Xaatib ibnu Xars ibnu Muhammad saxaaba bu ndaw la woon ni ko sarxul mawaahibu indee li Sarxaani yi bu dee tur wi di Ahmad nag moom wax nañ ne ñi ko tudd woon njëkk ko bariwul moom la Xaadi ibnu Hiyaad wax waaye am na ñoo xam ne loolu lañ ci jublu mooy lu jiitu muy gane àddina ci diir bu gàttul kenn tudd ko waaye nag lu jiitu ñu koy muy gane àddina ci jamono ju yàgg am na ñu ko tuddoon am na ko ñuy wax Ahmad ibnu Salamata at-Taayi ak Ahmad ibnu Dawmaan ak Ahmad ibnu Sayd bokk na ci sax ci giir yi ñuy tuddee Banu Ahmad waaye ki njëkk a tudd Ahmad ginnaaw Muhammad ni ko xaafis ibnu Hajar waxee nee na li gën a siiw tur wii di Ahmad ki ko tuddaat ginnaaw yonent bi mooy baayu Xalil ibnu Ahmad baayam waaye al-Waaqidi nee na Jaxfar ibnu Abi Talib moom amoon na doom yu tudd Ahmad kon day mel ne kon kooku moo ko jiitu kon gis nga tur wii di Ahmad tur wu am solo la bokk na ci ngëneelu tur wi rek annahu yata'ayyanu lid-duxuli fi l-islaami tur yi nit balaa dugg ci lislaam dugg ja wér faaw mu tudd baatu Muhammad beneen baat boo indi ci turu yonent bi du tax mu doy kon gis ngeen baat bu am solo la pour nga doon jullit faaw nga tudd baat bi ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadullah booy taayee tamit faaw nga indi tur wi wax nañu sax wa annahu jarat bihi safinatu nuuhin alayhi salaam mooy sirru bi doon doxal gaalu ko yonte yàlla nuuhin gi wax nañu ëllëg ci àjjana sax moom la ñuy mooy nekk dàkkantalu àjjana walif yeneen yonente yi lii yëpp moo wax nag boo demee ci sarxul mawaahib li Sarxaani da nga ko fekk kon fii doy naa yem ci wàll gi démb nag xam ngeen ne bi ma waxee ci Muhammad ba noppi dama indi xasiida gu sëñ Tuubaa tënkee Allahu Muhammad kon tey naa la ñëwaat indil la xasiida gu sëñ bi tënkee Muhammad ak gum tënkee Allahu Muhammadu kon naa la indil xasiida gu sëñ bi tënkee Muhammadu ak gum tënkee Muhammadul Maamun ñu barkee la ko sëñ bi am na xasiida gum tënkee Muhammad xasiida gu neex xasiida gu am solo sëñ bi sax xasiida yu bari la tënkee Muhammadu xasiida yu bari la yum tënkee Muhammadu waaye danaa ci indi Muhammadul Maamun ak bi ma la wax nga xam ne xasiida yu neex la xasiida yu yéeme la baatub Muhammadu sëriñ bi jël na ko defar na ci ay xasiida yu bare bare danañ ci ànd ak yéen bis bu ne ñu jël benn ba mu tuddee Muhammadu wala benn ba mu tuddee Muhammad laaf ci dara sëriñ bi am na xasiida gu mu tënkee Muhammadu def ci juróomi bayit miim xaa ak miim gi ak sàdd gi ak del gi waaye da ko def ñaari yoon
2 fois Muhammadu gi dafa jeex mu jëlaat Muhammadu gi moo tàmbalee mulkul lati xalaqal baraaya waasiu wal Mustafa salla alayhi waasiu oh nee na mulkul lati nguuru ki nga xam ne xalaxal baraaya moo bind mi dee fi waasiu lu yaatu la nguuru yàlla gi nguur gu yaatu la waaye wal Mustafa yonent bi yàlla tànn ci biir nguuram gi nag salla yàlla na julli xali ci moom alwaasiu yàlla mi ajawaat yaatu gis nga mu def ci jinaasa bu neex mulkul lati xalaqal baraaya waasiu ak wal Mustafa salla alayhi alwaasiu waasiu gu mujj gi mooy tur ismun min asmaillahi alhusna ñu ne xaa mu jël xaadam dellu Muhammadu gi ne xaasa taqadduma wal baraata faiqan ma in lahu inda al maliki mu daarihu nee na yonent bi làq na ak jiitu làq na ak fés kawe na dépassé na ñëpp te amul ku mel ne moom fa yàlla yàlla mi malik man sarrahu an laa yasaala mukarrama fal yuxbibil muxtaara ni'mal baariu ku bëgg daal doo dañ di nekk ku tedd ku noobal bëggal muxtaar mii kii yàlla tànn man sarrahu mooy miimuk ñaareel gi sàdda gi naylal maraaqibi kulliha ku bëgg am mboolem xewamte fi yépp fal yaxtafil mahmuda nixma shario naray kii di mahmud te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomu mooy del gi doomu ala xubbil ilahi wa xubbi man baada alqadaai ila aljinaani yusaariu sax leen ci bëgg yàlla ak bëgg ki nga xam ne bu ñu attee ëllëg moom day gaawantu dem ajana mooy kiy njëkk a dugg ajana ridwaan mi malaaka mi yor ajana di bëkki neegu ajana sun borom da koo jox ndigal ne ko ajana bul ko ubbil kenn lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu njëkk a dugg ba noppi kuy soog a dugg waaye sunu waa ji Cheikh Al Khadim nee na sabaxtu xayriya ilal jinaani ma an nabil xurasil xadnaani adnaani sëñ Tuubaa nee na ku dul man jiitu naa la ajana ñu ne ko lu tax mu ne sabaxtu xayriya ilal jinaani man jiitu naa ku dul man ajana ñu ne ko lañ ñu ne ko lu tax mu ne ma an nabil xurasil xadnaani allahu akbar ma an nabil xurasil xadnaani damay ànd ak yonent bi dugg ajana ñooy duggandoo kon mu jëlaat nag Muhammad ba tey ne man sarrahu an laa yufaariqa faratan fal yaqsudil maaluma nixma shaafiu ku bëgg doo tàqale ko mbégte ak contentement na jublu yonent bi nga xam ne mooy ku ñu xam ki te nixma baax na ashaafi ko ñu dambaloo ko gis nga indi na ci ñaari tur yonent bi almaalum ak ashaafi mu jël xaadam dellu gu Muhammad gi ne xaasal xataaya wal masaaya kullaha salla alayhi maa salaami naafiu may yëpp mboolem may yëpp mboolem ngëneel yëpp yonent bi làq na ko yàlla mii naafi na julli ci moom sëlmal ci moom mu jël mii Muhammadu gi man sarrahu an laa yulaaqiya taratan fa bi hubbihi yakfil balaaya raafiu ku bëgg doo dajeg benn coono doo dajeg benn tër doo dajeg benn jafe-jafe ku bëgg loolu ci sopp yonent bi ci la yàlla di fegee balaa yi yàlla li nga xam ne mooy arraafi mooy aji yëkkatiku daan ne min rabbina miim ñaareel gi rumtu salaata musallima lil Mustafa bil xisbi wa huwa daafi maa ngi sàkku ci sama borom julli ak sëlmal ñeel yonent bi ñu tànn ak kuréelam nga mooy ñeñam nga ak sahabaam ya daan ne dafa allati xarsa ani xablantiha liya bin nabi lil xayri baaxin waasi yàlla mi aji des yàlla mi aji yaatu yàlla moom mu dàqana la ma soof la ma naqari mu jëm ci keneen ku man ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallama allahu akbar xoolal muhammadul maamoon sëñ bi tënk na ci ak xasida moo tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maolana muhammadin il maamoun yàlla nga julli salmal barkeel ci sunu sàng sunu kilifa kooku mooy muhammadin il maamoun ku ñu wóolu ki allahu akbar mu ne muhammadun jammalahu l ilahu bi baxji laa ilaha illa allahu nee na muhammad yàlla mi jamil yàlla mi taaru yàlla mi aji rafet yi moo rafetal moo taaral muhammad ci taarub laa ilaha illa allah mu ne xusnu bnu abdillahi yasbil xalba wajuduhu yakfi l ata wa talba rafetaayu doomi abdullahi jii di muhammad daal day gëlëm loo xol
tabuk doomi Abdullahi gii day fàq day dàq ñàkk ak lor ak alkanek lépp mu ne madda lahu bahjatahu albadia hadin lahu qad taxara sharia yàlla mi aji fent moo ko jox taaram ba yàlla mi aji gindi nga xam ne moo ko gindi moo leeral sharia muhammadun misaaluhu ma warada fi ma mada wa abadan lan yarida nee na muhammad daal ku mel ne moom musu fi am te ku mel ne musta am ci lu wéy te lii jëwit ku mel ne moom du am kon li teew jërul ñuy wax darajatul muxtaari inda al mursili bi tilaau darajatul rusuli nee na darajay ku ñu tànn kii di muxtaar te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa yàlla darajaam jooju ci la mbooleem darajay yonent yépp yëkkati ko bépp yonent bi ngeen gis lam am ca daraja ma ngi ko amee ca darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne inna ibna abdillahi faaqa kulla man alaahu aw yuxlii xaaliqu saman nee na doomi abdullahi gii kawe na képp ku yàlla mës a yëkkati wala képp ku yàlla yi di yëkkati ji ci li teew ak ci liy ñëw waaw laysa yasukku ahadun fi kawni nabiyina ahmada nuural kawni nee na kenn du sikki sàkk ci nekkuk ahmad mii di Seydina Muhammad ne mooy leerug univers bi ci leerug Seydina Muhammad ci la leerug jant bi jóge ci la leerug weer wi jóge sunu leeru bët yii ci la jóge bépp leer boo gis muy leer ci àddina mi ngi jóge ci leerug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mooy leerug univers bi nuural kawni daal ne min nuuri ahmada ilahuna xalax kulla muniirin fil baraaya fan xalax ci leeru ahmad gii ca la yàlla bindee bépp leer guy leer ci mbindee fi loora bindu bépp leer bu ngeen gis rek ci leeruk Seydina Muhammad la ko sun borom bindee loolu Sëñ Tuubaa wax daal ne ahmaduna al muxtaaru sallallahu alayhi xaaba an siwahu mawlahu nee na ahmaduna sunu ahmad mii al muxtaaru ku ñu tànn ki salla yàlla na dolli xéwal allahu yàlla alay ci moom xaaba an siwahu mawlahu ku dul yàlla muhammad mi ump na la xamoo dëgg-dëgg xaqiqatul muhammadiya xamoo dëgg-dëgg xaqiqatul ahmadiya xasida gi mbootu al xaqiqatul ahmadiya mi ngi ci xasida gi mbootu xaqiqatul muhammadiya mi ngi ci moo tax mu ne muhammadun maha shaqaa bil falaax kama maha xayra salaahin bi salaax muhammad mii daal moom moo far ak texee di indi fi noflaay moo far ak kéefër indi fi lislaam bu la neexee ndax kéefër mooy texee di noflaay mooy lislaam kama maha xayra salaahin bi salaax moo far lépp lu dul lu baax lu yéwén te faree ko lu yéwén allahu akbar moo far kéefër indi fi lislaam ba tey ndax lu dul lislaam rek xayru salaax la lislaam nag mooy assalaax daal ne gis nga li ma waxoon démb ne muhammadu miim la ak xaadam dellu miim la ak deel maxa gi moo far kéefër moo far lëndëm madu gi moo fa tasaare lislaam gis nga noonu la ko sëñ bi indiwaate ci xasida gi gis nga maxa gi maxa mooy muxa gi kama maxa xayra salayin waaye gis nga la ma waxoon fii maddalahu bahjatul badiha mooy madu gi mu ne wajaxtu lillahi bihi xayaati wa jaadali bi safi wal ayaati jëmale naa yàlla képp rek dong ci barkeb yonent bi wala ci yonent bi sama dund moo tax yàlla jox ma ak sell jox ma ayaat yi te mooy alquran nabiyuna xaada ilayhi llahu jamaala laa ilaha illa allahu sunu yonent bi allahu yàlla may buur nga xam ne moom ngay jaamu gi jariñ la nga ñàkk ko ñàkk nga jaamu lor la yàlla moomu xaada wa mën na ilayhi jëme ci moom yàlla moo womat jëme ci sunu yonent bi lan la yàlla womat jëme ci yonent bi jamaala laa ilaha illa taarub laa ilaha illa allahu gis nga kon xasida gi muhammadinil maamuun xasida gu neex la waaye nag sëñ bi da koo tàmbalee ci njëlbéen ga ak ci mujj ga indi fa ak salaatu ala nabi gu am doole te mooy allahumma salli wa sallim
wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin il mamun loolu moo nekk ci tarjumaan ji njëkk ji bi xasida ga jeexee mu àggale salaatu gi sëñ Tuubaa loolu da koy faral def tàmbali ak xasida indi salaatu gi la des ca mujj salaatu ga mu def ko ca bu xasida ga jeexee moo tax mu ne wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan tudxilu biha sururan laa tanqatihu abadan fi qalbi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama bisababi hadihi al abyaati fi kulli waqtin wa fi qulubi sahabati alayhim ridwanullahi taala abadan amin ya rabbal alamin yàlla nga julli yàlla nga sëlmal yàlla nga barkel ci sunu sang sunu kilifa kooku mooy muhammadinil mamun ak i ñoñam ak i saxaabaam julli ak sëlmal ak barkel goo xam ne ci ngay dugalee mbégte mu dul dog mukk ba faw ci xolub yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci sababu bayit yii ci waxtu wu ne ak ci xolub saxaaba yi ñoom ñëpp ngërëmal yàlla nekk ci ñoom abadan salaatu gi ku koy jëfandikoo am na solo lool ku koy jëfandikoo da nga jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallama da ngay waxtu wane yaa ngi bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi bégloo saxaaba yi salaatu gi ku koy sikkar foo toll mbégte rek ngay am bonheur rek ngay am xéewal rek ngay am kon mbokk yi mën nañu yem fii ba suba ñu ñëwaat ak yéen ci geneen salaatu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu